أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا واذكر خلامي واحمد كلامي بلا ملام ولا امتراء صدق لساني نوير جناني صفي أماني وزيد برائي وق جميع المسلمين يا حفيظ ومن يقبل فكرتي محل فيز awsil salaamaka li abdika almuqim muhammadin wa huwa siraatin mustaqim mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen di leen balwaq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal bu ko defee rek comme ni nga ko baaxoo ànd ak yéen ci waxtu wi bu jotee ñuy dëgmal loo xam ni lu am solo la te ñu daan ko def ci at mu ne muy tarib alquran boo xam ni ñu ngi koy amale fee ca Daaru Gay dëkkub Sëriñ Bara Gay Faty Mbodj boo ko defee ci njiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa wala ci ndigalam moom mi nga xam ni moo fi teewal Sayxul Xadim ñu di ko ñaanal suñu borom dolli fanam ak manam ba naa la liggéeyal Sayxul Xadim mu def ko te ànd ko mboolem taalibe yi waaye ci ndigalal Cheikh Abdoulaye Gay mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Bara Gay Faty Mbodj moom ñu di ko ñaanal suñu borom dolli wéram ak manam ba naa la liggéeyal Cheikh Bara Gay Faty Mbodj mu def ko tànn ko mboolem taalibe yi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo soqikoo ci Serigne Bara te nekk ci biir Daaru Gay ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo soqikoo ci Serigne Bara te nekk Touba ak Dakar ak mboolem réew yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal mboolem dëkk yi gox yëpp. kon bu ko defee programme bi la 30 lay tombeel 30 boobu mooy 30 mai incha allah rabbi bu ko defee mise en place bi. 9h incha allah rabbi lan bëgg nit ñëpp génn waaye dañuy bëgg bu 9h demi di jot ñu mën a tàmbali programme bi ndax fu nu julee dispar rek dañuy ñaan te ñu bëgg lépp mën a jàll ci waxtu yooyu. boo defee nag ñu baaxoo ko defee noo xam ni mag yoo xam ne ci tund wi la dëkk at mu jot ñu jël menn mag tuddee ko ko ren ji incha allah rabbi ñu ngi ko tuddee Serigne Balla Sarr Goyar nga xam ni mag la moo xam ni mun xam la ci tund wi waaye mag la moo xam ni. bokk na ci mag yi daan jaamu yàlla ci tund wi moom it bokk na ci ñi nga xam ni mën naan la ñoo njëkk ci dëkk bi di Goyar Sarr ndax bu ñuy wax Goyar Sarr daanaka ñii ñoo tax ñu naan Goyar Sarr waaye ak njabootam ñi ngi fii nga xam ni ñoom it ñooy taxawaay boobu nga xam ni moom la fi daan amal ñu leen ñaanal sunu borom subhanahu wa taala guddal seen fan ndax mag ñu jàmbaare la woon ci jaamu yàlla subhanahu wa taala mën a rafetal ak dëkkandoo moo tax at mu jot Sëriñ Abdou jël menn mag rek duppi ko tarib alquran bii boo ko defee am na ay invitation d'honneur ku ci mel ne Sëriñ Dame Fall Paaleen nga xam ne moom jëwriñ na ci kër gi loolu ci jàmbaar lool kenn ku ne xam na taxawaay ci kër gi waaye bokk na ci invitation d'honneur yooyu Sëriñ Gora Diagne mi nga xam ni moom moo nekk directeur fii ci école Goyar Sarr waaye bokk na ci invitation d'honneur yooyu Sëriñ Magay Thiam professeur moom it di jàngale fee ca Ndar waaye bokk na ca invitation d'honneur yooyu Serigne Maodo Sarr ci dëkk bi kenn ku ne xam na ko waaye bokk na ca invitation yu Baye Dame Diallo ca Kébé Dialline ñu di ko ñaanal mooy suñu borom ko aw fanam waaye bokk na ca invitation yi ku ñuy wax As Mbeng moom it bokk na ci invitation d'honneur yi waaye sunu bàjjan di sunu yaay di sunu maam soxna Kaba Sarr mi nga xam ne taxawaayam kenn ku ne xam na ko ci daara yi ndax daara yëpp gële na njaboote waaye mu am benn mbooloo moo xam ni ñu nekk ci Louga nga xam ni mbooloom moo nekk mbooloom éleveur mi nekk ci Louga tey yar xar yi laa dum lu ci mel ne seen groupe boobu mi ngi tudd Zeproc ci njiital Serigne Aline Cissé ak Serigne Khadim Sow ak Asfal mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ci mbirum éleveur moomu ñu leen ñaanal sunu borom subhanahu wa taala dolli seen ànd boobu gën koo dëgëral bu baax a baax bu ko defee mu mel ne ci wàllu organisation bi soxna yi nga xam ne ñoo génnewoon ci daara ji ak góor ñi nga xam ne ñoo génnewoon ci daara ji ci njiital Baye Cheikh Gaye muy Cheikh Ibrahima Gaye ak ku ci mel ne Cheikh Abdou Gaye Italie ñoom it ñooy ñi nga xam ni ñooy dongo yi génnewoon ci daara ji te lu ci bari ci wàllu liggéey bi ci organisation bi ñoom ñoo koy yor ak soxna yi nga xam ne ñoom lañ koy àndal jigoon ci daara ji waaye bokk na ci nday daara yooyu ku ci mel ne soxna Khady Sall Dakar waaye bokk na ci it ku ci mel ne ku ñuy wax Talla Fall Dakar moom it ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis boobu bu ko defee li jëm ci wàllu
organisation bi ci waañ wi soxna yi nga xam ne ñooy wàllu waañ wi mu mel ne dañ ci jiital waa Kër Baay Alhaji Cuun ci njiital soxna Màggat Sàmm ak soxna Dërgën Mbay ak mboolem ñi nga xam ni ñoom lañ daan àndal liggéey boobu. waaye ñu ci mel ne it waa Kër Baay Omar Cuun ci njiital soxna Caan Cuun ak soxna Kumba Cuun ñoom ñi nga xam ne it ñoo leen daan jàppale ci liggéey boobu ak mboolem ñoo ko daan àndal. bu ko defee di waa Daaru Gay ci ñi nga xam ne ñoo daan nekk ci waañ wi ci wàllu soxna yi ku ci mel ne soxna Xuja Mbooj nekk ca bopp ba di seen njiit ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko daan àndal. bu dee ci wàllu biir mbaar mi nga xam ni organisation bi ñu fi daan soxla ki nga xam ne mooy toppatoo yëpp mën a yéwénal yëpp boobu nit ñi di ki nga xam ne toog rek lay def ku ci mel ne Sëriñ Issa Saw dëkk fii Jugayaar te kenn ku ne xam ak taxawaayam ca daaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ca daan àndal. waaye ca wàllu waañ wa ca jëm ca wàllu café yaak xeet yu mel noonu ca Baay Faal yi nga xam ne ñoo ko daan taxaw ci njiital Sëriñ Bàkke Cuun ak Moustapha Thiam mi nga xam ne ñoom la ko daan àndal. waaye bàyyi daara yi ñu ngi ciy jiital Sëriñ Jagasaar mi nga xam ne ci dëkk bi la nekk te kenn ku ne xam na taxawaayam ci daara yi moom it. waaye soxna Daba Jóob it moom bokk na ci ndayi daara yooyu ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko daan àndal. waaye sëriñ bi it fàttewul sëriñ daara yi ñi nga xam ne ñoom la daan àndal liggéey bi mu ngi leen ci soññi di xam ne bis bi seen bis la ndax daara yi ni muy demee noonu rek la képp koo xam ne dangaa xewle lu ci mel ne bisu tari alxuraan sëriñ daara yëpp dañuy ànd ñëw jàppale ci sa bis boobu ba mu mën a jàll ci jàmm. kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal nu li nga xam ne moom lañ cee mébét suñu borom kàttanal nu ban nañ ca àgg ak jàmm man koo def ni nga xam ne noonu lañ ko mébéte di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal nu ci tawféex di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu gën ñoo dooli ak wér ba la ñoo àgg ca bis boobu insha allahu rabbi. ku ci mel ne sëriñ Jililoo nga xam ni mooy Abdou Xaadir Jililoo nekk ca jiite commune Ngidi la moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ngi leen di soxla ca bis boobu insha allah rabbi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko doon àndal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq communes yi ci mel ne Ngën ak mboolem communes yi ñu wër rek ñi ko seq ñëpp ñoo ngi leen fay soxla di ci sàkku seen teewaay di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal nu ak digg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.